journée internationale de la femme. Muy bes bo xamne tay jigen ñi dañ ci gis seen bop ci lu bari muy bes bo xamne tay dañu wax ne bes la bo xamne tay tam biñ ko jox moy fexé ba jigen xol nu muy démé ak bopam ci bir lolu bi ñu ñëw ci quartier bi nga xamne dañ ko wax Achène Soxna May ma gis na jigen ñi fi nek dañu nek jigen ño xamne dañu takku jigen ñi nango liggéey ma gis ni jigen ño xamne ci mbirum sexe ko ñu yëngatu li ñu wax dafa am ben exemple bu leen jox legi mel ki nga xamne tay moy sama leader moy president Youssou Dour am limu woy ci set kon tay set dafay lo xamne fumu amul rek wër mënu fa am te wër fumu amul liggéey mënu fa am te liggéey fumu amul am réew mënu fa jëm kanam kon tay li nga xamne tay dama fekk wa kon bi diko def dama ko rafetlu di len encourager mo xol na tay jigéen ñi nga xamne tay dañu nek deug tuba ku leen gis xamne ci yëngutul lu ñu nek ak ci liggéey xeer ci marché yaang ci cuisine yi xeer ci cuisine yi yaang ci leneen kon tay jigéen ñi dañu nek jigéen ñoo xamne tay dañ leen wara jappalé ñu nek jigéen ñoo wara xamne tay dañ leen wara ëppalé jigéen ñoo xamne tay dañu wara xol ci lan lañu wara mëna def ba yëngutu ci bari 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 ndax jigéen ñi ma gis tay ku leen jappalé sa dana jëm kanam te gox bi jëm kanam rek manam ci luy jëmé Sénégal kanam la bok dañu xol né le président de la république lolu rek moy yitém ni ñi def ba Sénégal émerger kon jigéen ñi nga xamné dañu nekk biir Touba ñu xol ci li ñu nekk ñu xol ci li ñu yëngutu kon ñom manam jigéen ñal lo xamné tay luy jëmé Sénégal kanam rek ci lolu ñuy yëngutu ndax du jigéen ndaw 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 amna ci lo xamne yaangi ci japp yaangi ci yëngatu kon ñi ñu jari japp lañ li mo dañ li nga xamne tay mo waralon tay ma ñew sét ci jigéen ñi pour bëgg leen nemeku bëgg